bayyi ki wax mu wax nañ leen bayyi ñuy wax son excellence président Macky Sall mu ngi liggéey ñun lim ñu sant ci loolu lañu nekk mooy liggéey liggéey bi nga xam ne nag ci lañu nekk dañu ne balaa nga ne naam nefa dafa soxla majorité à l'assemblée nationale majorité boobu liggéey moo koy maye tey moo ñu fi dajale ñun ñii ñëpp pour waxtaan naka la ñuy demee aux élections législatives pour jël ndam li jox ko son excellence le président Macky Sall ndax soo amee majorité ci lay am mën a am tranquillité pour liggéey liggéey bi nga xam ne moom la ko askan bi sas loolu nag ci lay lancer un appel à tous les responsables du département de Kaolack góor jigéen mag ak ndaw moo bëgg ñu ànd la main dans la main te bàyyi wax yi nga xam ne deful lu dul di ñu tardeel coppet ci bii ñam ci bii bii ne ko rajax loola président Macky Sall santuñu ko lim ñu sant mooy àndal leen bokk ndey bokk bàyyi te ngeen liggéey liggéey leen indil ma ndam gañe leen sax la ñuy wax na ngeen gañe nag manqoo nag mooy indi gañe ànd rek bokk ndey bokk bàyyi ndaje mii nag ñu def tey defuñu ko pour woo ñi bàyyi ñii ndaje interne la d' abord mooy ñun suñuy comité suñuy président comité allié yi nga xam ne dañu ñëw ànd ak ñun directement ñooñu lañ fi dajale tey ak responsable yi nga xam ne dañu doon ànd ak président di ko jàppale yàlla boole ñu ñuy ànd bu ñu paree nag ndaje bu rëy mi nga xam ne na fas yéenañ koo daje mooy képp ko nga xam ne nekk nga responsable fii ci département bi dinañ la contacté boo ñu contacté tamit dinañ ñëw ndax yëpp benn la ñun nag njëkkantewuñu ay woote njëkkantewuñu ay woote de ku ñu woo dinañ dem yaak ñu yaakaar ne tamit ñun tamit ku ñu woo di nga ñëw liggéey bi loolu rek la ku am looy communiqué wooteel wax ko soo amee sa xalaat partagé ko buñ la woowee it loo fa am loo fa xalaat wax ko fa ñu ànd nag bokk ndey bokk bàyyi te moytu échappé yi nga xam ne ci jàngatu échec bi ñu amoon ci local bokkoon na ci li tax ñu échoué manque d' organisation bokk na ci lu tax ñu échoué manque de communication bokk na ci lu tax ñu échoué manque de partage des responsabilités bokk na ci li tax ñu échoué kon nag yooyu yëpp ñu ngi ko téye te dinañ ko partagé ak li ñu ko war a partagé pour ñu éviter lu mel noonu pour que au soir du 31 juillet ñu jël ndam li teg ko ci loxo son excellence ndax ñun noonu rek lañ xam noonu rek lañ ko daan defee te noonu lañ ko fas yéenee defee di ñaan yàlla may ñu ndam maa ngi gërëm ñëpp.